simile Macky Sall day wàccee na sëñ Modou Kara de mu waay ca poste ambassadeur itinérant ba la Mounirou Sarr jiite ndaw PVD ci tribune yéene kaay ne président Macky Sall day bu ndangoo nag la nga xam ne kon moom la joxoon nag sëñ Modou Kara day poste ambassadeur ba loolee du xew-xew laa la wax du événement te nag bu dee sëñ Modou Kara waaw la mu woote nag ci référendum jaay ne bu kenn wote ji looloo tax nag maanaam kon ba président Macky Sall daal di rocc lam ko joxoon daal bu yeboo nag ñu daal di xoolaat ni nga xam ne noonu nee la suñ dëkk bi di doxee waaw waaye tamit ñi nga xam ne nañ leen di fal nañ leen di falee moom Mounirou yamu ca ci yéene kaay gi nee na gis nga poste ambassadeur googee bu dee dañ koo joxoon sëñ Modou Kara rek ngir jëmm ji jàppale leen ci wàllum politique daal nañ ko taay kon mooy ñii xamuñu kon nan la PVD di doxee wala la ko tax a jóg ak njiitam di sëñ Modou Kara termine yéene kaay ne ndaw grand parti day doon nañu daje de Malick Gueye ma leen jiite waaw nee na Malick Gakou day dëgg la ñàkk na Guédiawaye de waaye gagné na commune am te moom dong moo gagné commune am na ci leader yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi yëpp Alaaji Malick Gakou ci tee mooy yéene kaay ne dañoo war a am daal am kuréel goo xam ne mooy saytu élection yi moom boppam lool commission nationale waaw Lalla Aïssa Fall mi jiite COFEM coalition des femmes makis waaw pour l'émergence nee na kuréel gi daal par lool tax koo jug dee président de la république gase moo ko tax a jug jàppale ko ci lu jëm ci wàllum koom-koom ak lu jëmale réew mi kon kanam Lalla Aïssa ne la war a loolee mooy réew yi fi développé yëpp ci seeni soxna daal ak xale yi fa la ñuy sukkandiku te ñoom nag jëluñu politique rek def ko métier déedéet grand place de maître Ousmane Ngom day war naa am na kon ay jafe-jafe lool parce que yow ci jamono joo xam ne nag maanaam ñi nga xam ne ñoo fare ak opposition bi day d'accord uñ nag Ousmane Ngom moo mais fekk président Macky Sall waaw ña ànd ak Macky Sall tamit day bëgguñu ne kii di Ousmane Ngom dikk mu waay Abdou Mbow ci évidence yéene kaay ne man de bëgguma maître Ousmane Ngom ñëw mu waay grand place de ko may ma yeggali ma ne la Moustapha Diakhaté moom tamit d'accordul maître Ousmane Ngom dikk ci biir Benno Bokk Yaakaar googee de déedéet parce que njiital groupe parlementaire ba nee na Sénégal 2011 dund nañu kon jamono joo xam ne kon ju miti lool la te miti gu lool googe maître Ousmane Ngom da caa def lu rëy Moustapha Diakhaté nag daal dinay fàttaliwaat tey rey gi nga xam ne kon faat nañ ko Mamadou Diop te nee na kii di Ousmane Ngom waaw moo nekkoon ministre de l'intérieur jamonoy Abdoulaye Wade ñoom daal ci kaw gàttal bëgguñu benn yoon kon mu ñëw ca APR jooje maître Ousmane Ngom ne man sama bopp damaa demul APR ubbil l'observateur maître Ousmane Ngom ne xam nga yàq der waaw weesu laa lay wax nii nga naan man damay dem APR parce que ba ma tekkee sama ndoom ma tànk kon ca Assemblée nationale ca laa waxee ca RFM ne PDS laa ne libéral la Jean-Pierre Mané ak Aline Badara Fall ne ko Mimi Touré day nee na dikk ca APR tekkiwul ne nag da ngaa rëcc am topp goo xam ne kon ñu ngi la ko doon toppee maître Ousmane Ngom ne man damaa soxlawul ku ma rawale damaa dawul comme ni ko nit kookee di waxee ki ngeen tudd noonee kan Mimi Ousmane Ngom ne yéen a ko tudd parce que man dañ maa toppeewul dara laa la wax xaw ma sax buntu kiré yi fan la ne parce que musuma dugg ca kiré yi bokkuma tamit ci liste bi nga xam ne moom la procureur Aline Ndaw ca jamono génnee woon bokkuma ca enquête yéen a kaay ne ko bokk nga ca liste bi nga xam ne dañ ne woon nañu kon simmi seen malaanu kiiraange ca Assemblée nationale immunité parlementaire waaw parce que tongal gi nag ci lu jëm ci wàllum alal ju lewul jool ma ne la daa taxaw de point mort demul dikkul laa la wax parce que gis nga kii di Karim Wade Bibo Bourgi Pape Mamadou Pouye Alioune Samba Diassé ñii daal ñooñu njëkk ñoo xam ne kon caabi féete na leen ginnaaw parce que nag ci waxtu yu njëkk ya day tongal gi ci lu jëm ci wàllum alal ju lewul ji waaw procureur Aline Ndaw xamle woon na ne am na ñoo xam ne kon nañ enquête te ñoom Karim Wade bokk na ca Omar Sarr Abdoulaye Baldé Tahibou Ndiaye Doudou Diagne ma nekkoon urbanisme maître Madické Niang ak Samuel Sarr ma ne la weeru février 2013 gars yi def session d'urgence Assemblée nationale daal di convoqué ngir lalli kon malaanu kiiraangew kii di Abdoulaye Baldé ak maître Ousmane Ngom ak Omar Sarr waaye ba nii ñuy wax ni la daal France daal di xidee dara yënguwul laa la wax enquête yéene kaay ne de ca la président Macky Sall sax yëkkatee kaddu ne am na ci ay dossiers yoo xam ne kon moom moo ca teg loxo yaa juum wala maa juum looloo am kon nag bu ñeen ñi fàqee daw ca ñoom lu mel ni Awa Ndiaye kuddu ak maître Ousmane Ngom xel day daal di tey maa la ko wax am ñoo xam ne nag dañoo siisu kon ay rebelle lañ demuñu fenn lu mel ni Aïda Ndiongo ak Aziz Diop moo taxit ñi ngi ci kanamu yoon ba léegi ni le dee maître Baboucar Cissé ca attew Aïda Ndiongo ba ne gis nga Aïda Ndiongo mi le bu defoon ni Awa Kuddu Ndiaye kon xëj na tey lii dal ko du ko dal Abdoulaye Baldé ak Oumar Sarr kenn du leen la wax regard yéene kaay ne déggoo leen ma de dellu siw maître Ousmane Ngom waaw Moustapha Diakhaté daal d'accordu ca la wax te mooy yéene kaay ne waa PS d'accorduñ te ci li ñenn ñi def ci référendum ba Abdoulaye Wilane ne dama ne li xew laa lay wax nii dootu fi xewati ci suñu parti bi lee laas Khalifa Sall ak ñamoo àndal tey gars yi wax nañ leen lu leer Abdoulaye Wilane ne dogal boo xam ni kon parti bi ko jël daal dañ koo war a respecté la wax waaw loolee buñ ko deful rek ñàkkum yar day am ci parti bi ak pëccëxoo kay APR la am grand place
laas de kuréel gi njaboote seen jàngalekat yi day fi fo am na fa parce que Ahmed Suzanne Camara waaw nee na coordonnateur bi na wàcc Youssou Touré waaye Youssou Touré tamit day ma ngay préparé defante ba defante day diggante jàngalekat yi ak nguur gi le populaire ne gis nga grève bu jàngalekat yooyee nekk ci université yi waaw nguur gi day defante la ñu nar Sud Quotidien ak le quotidien dellu seeg ñin ci milliards yi nga xam ne kon nguur gi koy def ci njàngale mu kawe moomee le populaire ne Mary Teuw Niane kay jàngalekat yi laa lay wax nii la jëm baraamu tuuma enseignant du supérieur waaw ministre Mary Teuw Niane ne dootuñu nangu benn yoon laa la wax ñuy yëkkati ay daan di ko lal ci ndodduk étudiants yi te ñooñee defuñu dara ndax lan grève boo xam ne yow jàngalekat yi moom la ñu dikkay suba ngoon guddeeg bëccëg ci li ñu tegul fenn te nguur gi ci boppam laa lay wax nii lu tolloog ñetti téeméer ci ay milliards ak ñeenti téeméer ak juróom ci ay millions yu tëgas lëf la daal di kon génnee la ilaha illallah termine yéene kaay ne Banque de Dakar day am na crise coow ginnaaw Anta Dioum ak Mamadou Seck démissionné woon waaw doomu Côte d'Ivoire kii Jean-Luc Conan dem na libération yéene kaay ne bomb bi ñu doon wax ne tey mooy waaj a tàkk ci biir Ndakaaru Njaay jël Jóob waaw ma ne la ab wulis la ñu jël teg ko ca bultu building Massino mu waay laas de tongal googee nga xam ne moom la ñuy tongal jihadiste yi day waaw ñaar ñoo xam ne kon ca Mbuur ge lañ leen jàppee évidence yéene kaay ne waa Mbuur lañ quartier naar ya daal la leen gendarme yi jàppee ñoom ñaar kenn xamul nag fu ñu leen yóbbu kenn ki Malick Dieng lay wuyoo kenn ki Bayati Baabo alaaji nee nañu waa Mbuur lañ yaa aaye bu dee xamoo leen tamit garaawul moo tax ma naan la alaaji tijjal